yexil ak jamm ci chaîne bi di jamana 221 abonnel nga activer cloche notification bi moy tax bép vidéo bu ñu duggal nga mëne ci jot jamana 221 dalena ke jamm mom oustaz modou fall dal di yëgëti ay cadeau jëmele ko ci leader bu pastef bi le di ousmane sonko di wax ni sax ousmane sonko ayatu min ayati la manam kim tan ci kim tan ko suñu borom mom oustaz modou fall dal di xam leen sax ousmane sonko mi le yalla def rek nit ñi dal di koy bëgg nit ñi dal di koy jox seen ko xol lu ni mel nak dañu koy rek wara nang mom oustaz modou fall itam dal di ne addure ko ci le soxal njital rew mi ak 3e mandat nga xamantani jamono ci ñu bari bari pef nañu kat daf koy roumanat mom president sall mom dal dina xam nañu bu fekkone rek dañu koy lacc conseil ci li soxal le 3e mandat bi le lamuy conseil president mom moy bu fekkene keut xaddu ci dam ken du ci dé boba keut meñ nga ko rek dal di def waye nak bu fekkene fa am ay bakkan yo xamanteni rek dinañu rot bu fekkene da nga na sam pat sam nënd mom oustaz modou fall lamuy digal president sall moy mu dal di koy tek ci souf ndax te keut islam dafa wax ni rek ko ray ben bakkan men nga rek ko dal di ray nation bi mom oustaz modou fall mo yek yoy kaddu niki tay jilé bañu ko invité rek fofu la ci Sénégal.